بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي مبولم mbokk ahlu sunnati wal jamaa di leen ziar mbokk yi vidéo bi ma jàpp vidéo mbërum làmb la mbërum làmb moo xam ne bopp baa toj lu ko waral mooy daa nekkoon ca làmb ja ñu dóor ko am ndënd bopp ba toj mbum mi ngeen gis mu sol ko mbum mu weex tàll la woon waaye fan la mbum mi mujj daa xonk ci rur ba mel ni mbum mu xonk la léegi mbokk yi li ma bëgg a wax yaakaar naa ñu bari xam nañ ko làmb ji nga xam ne moo ne ci réew mi ak football bi di ñaari xeeti activité yoo xam ne benn baaxu ci benn bu ci nekk day delloo réew mi ginnaaw waaye di delloo waa réew mi gannaaw ndax ña cay loru ñoo ëpp fuuf ña cay jariñu waaye loru gi ci gën a garaaw mooy loruk pas-pas mooy ay nit ñoo xam ne dañuy dem ba seen pas-pas yàqu ay nit ñoo xam ne dañuy dem ba ñàkk ngëm yàlla complètement ay nit ñoo xam ne dañuy dem ba wala iyaazu billah rocc ko ci lislaam waaw bamba ci kaw ñu yëg ko ak ñàkk koo yëg lii mooy li nga xam ne làmb ji dana ko joxe ak football bii nga xam ne am na ci réew mi muy ay nawetaan mbokk yi nawetaan yi doon am fee ca Tëngéej tey jii information yiñ jot am na ci yoo xam ne wax nañ ni ñetti nit faatu nañ ca am na ci yoo xam ne wax nañ ni juróomi nit faatu nañ ca ci lan ci sànnante xeer ak dóorante ay yat ak kenn ku ci nekk loo jekku ba jàpp ni war nga koo mën a yen sa morom nga yen ko ci kaw équipe bii laa faral ak équipe bee laa faral mbokk yi société bi fii mu toll képp kuy borom xel di xalaat war ngaa xam ne société bu nekk ci ak lëndëm la société bu nekk ci ak lëndëm la lool mbokk yi fii ñu toll nii Sénégal société bi lëndëm na torop rawatina nag jeunesse bi dañoo yor ab jeunesse boo xam ne dañoo gëlëm xamuñu fuñ jëm dañuy xëy di kënër rek ba tëdd jot ñu tëdd waaye li ëpp ci jeunesse su Sénégal ci ak lëndëm képp lañ ne tàmbalee ko ci ak réer gu métti goo xam ne dañ koo réere seen borom li ëpp ci jeunesse bi xamuñu yàlla li ëpp ci jeunesse bi xamuñu lan mooy lislaam ji tax sun borom tabaaraka wa taala wàcce ñu fii te mooy ñu jaamu ko li ëpp ci jeunesse bi xamuñu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ëpp ci jeunesse bi mokkaluñ alquran xamuñu diine ji mënuñoo jàpp mënuñoo julli xamuñu nu ñuy sangoo farata xamuñu dara ci diine ji li ëpp ci jeunesse bi amuñu ay jikko yu baax amuñu ay jikko yu rafet amuñu ak taqwa bi maanaam ragal yàlla li ëpp ci jeunesse bi amuñu tiitukaay ci seen diggante ak seen borom mbokk yi li ëpp ci jeunesse bi muy ay góor ak ay jigéen xamuñu dëgg lan moo tax suñu borom tabaaraka wa taala wàcce ñu fii ci kaw suuf lan mooy maanaam yan preuve mooy wane lii may wax mooy seetlu leen société bi ngeen seetlu fi nit ñi branche lewu ci wàllu fo mooy ñetti fo yi gën a siiw ci Sénégal muy fo ci turu diine moo xam màggal la wala gàmmu wala ay cant wala ay daayira loolu mooy première bi ndax bu dee màggal yi ak gàmmu yi ak daayira yi ak cant yi am fola bu ko kenn jàppee jaamu yàlla am fola ña koy woote nag dañ koy woote ci turu diine waaye am fola boo seetloo ñay dem ca màggal ya ak gàmmu ya
cant ya ak daayira ya ñooña ñoom ngay seetluwaat ni ñoom ñooy ñëw ci làmb ji feesal ko ñoom ñooy ñëw ci football bi feesal ko benn société bi la benn jeunesse bi la benn couleur bi la dara wutalewu leen société bu mel noonu nag nga xam ne ñetti fo yi dañ ko séq muy fo ci turu diine ñaareelu fo ma mooy fowum làmb ci ñetteelu fo mi mooy football bi man nga cee dolli ñeenteelu fo mooy musique bi soirée yeeg concert yeeg tànn biir yeeg sabar bi ci bopp koñ yi muy ñeenti fo yoo xam ne ñoo séq jeunesse su Sénégal mo bi jeunesse fan lay mën a gindikoo jeunesse boo xam ne fo mi ñeenti façon fo dañ laa séq boobu jeunesse nan lay mën a gindikoo ci jafe-jafe yi nga xam ne nekk na ci kanamam mbokki jullit yi bu ngeen seetloo fo miñ bëgg a njëkk a traité mooy fo ci turu diine muy màggal yeeg gàmm yeeg cant yeeg daayira yi ndéqi meeg mbees meeg bale mbedd meeg bale pénc maag màggalu bay diw ga ñëw naag boo seetloo mbooleem yi nga xam ne tey dañ koy woote ci turu ay nit loolee ñuy woote ñu bëgg koo nirooleeg diine te fekk ne niroowut ak diine diine daa xëy mu gont ña koy woote boo seetloo woote ga ñuy woote suñ woo nit ña ba nit ña ñëw dañuy soppax ndiku mbir ya daal di leen di nettali seen bagage yi maam ak seen bagage yi baay yamalewaat mbir ya ci seen bopp nga xam ne nit ñi duñ fa jëlee lenn ci ay jikko yoo xam ne dina leen delloo ci ñu rafetal jëme ci société bi waaye rafetal jëme ci seen digganteeg sun borom tabaraka wa taala waaye rafetal jëme ci seen digganteeg sunu yonante sallallahu alayhi wa sallam wala rafetal jëme ci sun digganteeg l'islam ña leen di woo buñ leen wooyee ban ñëw fan leen di soññi jëmale leen mooy ci bokkaale ak di leen soññ ci ay biddaa ak di leen féttéerluloo ci bàyyi loo leen jaamu yàlla bàyyi loo leen mbooleem jikko yu rafet yi waaye di leen may aw fit nag ci ñu xaabaabal ci ak mbon di yëkkati ay nit ba di ko teg ci kaw yàlla wala kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolee nga di ko nampatal ab société bu ca société ba mandee laa sakkani société booba ci ak mbon képp la ñu mën a nekk lii mooy foo mu njëkk mi te ku ko xool ci dëkk bi gis ko gaa yii di woote màggal yi seetlu leen bu baax gàmmu yi seetlu leen bu baax daayira yi cant yi doo fa dégg kenn mu lay jàngal tawxiid ju leer duñ la jàngal sunna su leer duñ la soññi mukk ci nga teg sa tànk ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam duñ la soññi mukk ci nga teg sa tànk ci yoonu alquranul karim duñ la soññi mukk ci nga am ay jikko yu rafet ci ragal yàlla ci maandu ci dëggu ci fonk mbooleem lu baax wattandiku lu bon tàmbaleeku ci sa digganteeg yàlla weg yàlla am kersa ci moom toppatoo lam la sant nga nekk ca lam tere nga fas yéene ko bàyyi doo ko jege yooyee doo dégg kenn mu la cay soññi lan ngay dégg ci seeni kàddu la ca gën a bari mooy di la orienté ci ay nit diwa moom nguurug yàlla gi diwa bind yàlla jël na nguuram gi jox na ko diw diwa ñu moom adduna ak alaxira diw du nit moo féete kaw yonent yi li muy jaamu yàlla benn yonentu musu koo jaamu yàlla lim man ci boromam benn yonentu musu koo man du moroomu malaaka yi du moroomu yonent yi yooyu rek ngay dégg société bu mel noonu ay nit nekk fa mën a pas yu mel nii dem ba gëm ni am na ci ñu bokk ci société ba ñoo xam ne ñoo féete kaw yonent yi
mbaa am na ñu bokk ci société bi ñoo xam ne ay yàlla lañ mbaa am ñu bokk ci société bi ñoo xam ne yàlla jox na leen nguuram gi lu ñu bëgg a def ci nguurug yàlla gi def ko te lu yàlla bëgg a def ci ñoom tàggoo booba société kat ñu ëpp ca ñoom bu ñu fasee pas-pas yu mel nii société booba ci ak yàqu dongu lay jëm. mbokk yi ñaareel bi ci xeeti fo yi nga xam ne moo ŋànk jeunesse su Sénégal muy fowum làmb ji mbokk yi làmb ji ci Sénégal nga xam ne dafa maanaam lënkaloo ci ay mbir tàmbalee ko ci mbër yi nga xam ne dañuy entraîner ba am doole ak promoteurs yi tëgg làmb ji ak supporters yi ci seen bopp ak gouvernement bi ci boppam te mooy CNG ndax gouvernement bi moo fi teg CNG bi mbokk yi ñeenti poñ yii ñooy ñi séq làmb ji mbër mi supporters yi koy dar promoteur bi tëgg làmb ji ak gouvernement bi mooy CNG bi boo ko boolewaatee loolu lépp di société bi mbokk yi làmb ji di am ci Sénégal gii mbokk yi boo boolee lépp ni làmb ji dafa xaraam mbokk yi làmb ji dafa xaraam ci diine ji bari na ay bàkkaar yu mag yoo xam ne day alagaate lépp làmb da koo boole ba ca njëkk mooy bokkaale ñaareel ba mooy njabar ñetteel ba mooy am njaalo ñeenteel ba mooy rey bakkan moo xam bakkanu nit la moo xam bakkanu bàyyi ma bu mën a doon moo xam luy naaw moo xam luy doxe ab biiram te mooy ay jaanak yu demee noonu moo xam borom ñeenti tànk moo xam borom ñaari tànk bum ci mën a doon rey ko ci lu dul yoonu yàlla dafa xaram mbokk yi maa ngi ñëw mboolem ñeenti bàkkaar yi ma lim bokkaale njabar njaalo rey bakkan ci lu dul yàlla carte juróomeel ba bàyyi julli te tay ko juróom benneel ba jaxase ay nit ñuy xeex juróom ñaareel ba mbokk yi yëpp ay xeeti bàkkaar la yoo xam ne benn bu ci nekk soo ko toppee ba ca biir day alagaate te lamb ji lamboona ay bàkkaar yu gën a garaaw bàkkaar yi ma la limal raj-raj loo góor ak jigéen ya sàcc mi ci biir agression bi ci biir mabbu gi ñuy mabbu xaq yàlla subhaanahu wa taala ci biir jël ay kaamili alquran di ko dugal ci lamb ji di ca xotti ay fooy di sol ay yére di ca bind alquranul karim di ca sotti am sobe di ca sotti am njabar mbër mii nga xam ne tey dóor nañ ko am ndënd ba bopp bi toj boo xoolee yére bi mu sol bind nañ ci ay turi yàlla bokk na ca lañ ca bind mooy wallahu yaasimuka min annaas te loolu alquran la mu jaxase kook ay xaatim jaxase kook am njabar bañ ko dóoree am ndënd ba bopp ba toj deret ja dem na ba laal aaye boobu mbokk yi ab société munta jage ci lu xaraam c'est impossible ab société munta jage ci lu xaraam nañu delloo si xel yi waajur yi nañ jël seeni responsabilité ci njaboot gi rawale seenu njaboot ndax dañoo nekk ci réew moo xam ne société bi dañ leen a abandonné tàmbalee ko ca kaw ba ci suuf amul benn responsabilité bu kilifa yi jël ci société bi kon njaboot gi na leen waajur yi jël rawale ji leen borom kër yi nañu rawale seeni doom ku ciy borom xel sa doom ya nga jural sa bopp jël leen nga rawale leen ca njàngum daara ma jël leen seen doom yi yóbbu ca daara ja na nit ñi jàngi alxuraan borom kër yi jël leen xale yi yóbbu ca daara ja ñu jàngi diine wallahi lazim daara yi dong ñoo mën a régler société bi
Sénégal fii société bi jëm wallahi du fu baax képp ku bëgg a gindiku àdduna ak àllaaxira bëgg a mucc rawaleel sa njaboot doom yi la yàlla may nga jural leen sa bopp ñu ne ci sa biir kër rawale ji leen bala ñu laa të seetlu leen image yi mboolem xale yi nga xam ne tey ñoo nekk ci kaw télé bi di sàcc di jamante ay begu naaw di jamante ay paaka nekk ci tribune stade yi di sànni ay xeer di saaga ay ndey di tux ci bagage yi yambaajeeg sàngara si di naan ak di gees ak lu ne ñu dugg ca wallahi lazim 18 ans 20 ans 22 ans 30 ans jëm suuf ay xale yu ndaw 15 ans 16 ans ngay gis ñu yor seeni paquet di dajji di tux ci kaw tribune bi faale wuñ homme de tenue di daw di dugg ci tata yi di këf bagage yi jàmbur yi nga yor scooter ñu fëgg la contre nga daanu ñu daw ak scooter ba ay xale yi 18 ans 19 ans 20 ans image yaa ngi ni fang ci internet bi ku ko xool gis ko ay xale yu ndaw 20 ans 18 ans bocc paaka saaga la nday ngay kii ñu dóor la are ngay terteri ñu pakete la nangu li nga yor ba pare nag di dox saa ñu daw mais di dox wala ni ñoon lijjantiwul la mbokk yi kaso Sénégal yii 100 mètres camp pénal dafa fees dell boo demee Thiès kaso ba dafa fees dell lépp ay jeunes la jeunesse su Sénégal fan la jëm jeunesse su Sénégal fan la jëm jeunesse bi li fi nekk ci ak tumuranke réer ci wàllu diine réer ci wàllu ay jikko réer ci wàllu mentalité conscience zéro société boo xam ni amuñu benn conscience jeunesse bi dafa faible ci ay ndaw ñoo xam ne dañoo manqué tawxiid seen digganteeg yàlla ndaw ñoo xam ne dañoo manqué xam-xam seen digganteeg l'islam waaye ndaw ñoo xam ne amuñu benn compétent amuñu ay métier ndaw ñoo xam ne kenn protégé wu leen mbokk yi société bu mel nii ñu abandonné leen seetlu leen lamb ji ñaata jeunesse ñoo ciy perte seen aduna xoolal ma njabar mii nekk ci lamb ci xool leen mbër yi xool leen lu xaraam li nga xam ne moo daje ci lamb ci bàyyi julli ay jigéen ay góor ñëw feesal stade bi ay xale yu góor di sàcc alalu jàmbur yi xoolal ma njabarkat yi ni ñu mel ci lamb ji xoolal jeunesse bi ni ñu mel yor seeni ndënd di tëgg góor ñi di fecc jigéen ñi di fecc nga gis ay paa yu naafiq nekk ci biir lamb ji di jay xale yi ay mag yu màgget yoo xam ne ay naafiq ñoo raw sax naafiq toog ci lamb ji yor seeni micro waaw di jayaate naan mbër sàngam mbër nangam mbër maa nga nële mbër waada lu ne ñu dugg ci di jay gone yi seetlu leen tey ni ñu valoriser lamb ji ci réew mi di ci financer ay millions yu dul jeex ci loo xam ne wallahi alazim ma ngay naqari borom asamaan ak suuf ca malaul aala la ilaha illa allah loo xam ne day produire am njabar produire bokkaale di rey ay bakkan xoolal ma xar yi niñ leen di def xoolal ma nag yi niñ leen di def xoolal ma mbaam yi niñ leen di def xoolal ma fas yi aw fas ak fas ni ko yàlla terele nga ne ko deqat ren di yóbbu bopp ba dem wàqi ab bàmmeel ba mu xóot nga suul ca bopp ba xoolal ma aw nag nga takk ko ba mu dëgër sotti sàngara ci bakkan bi ba mu xëj nga rendi ko mbër def na ko fii ci digg Ndakaaru xoolal ma aw bëy nga dugal ko ci gaal yóbbu ko ba biir géej nga sànni ko fa xoolal ma ak ganaar nga jàpp ko kuttu ko jël deret ji di ko taqal ci saw yaram ndax rek am njabar xoolal ma am muus nga jàpp ko toj bopp bi dëbb bopp bi ba mokk rubox nga takk ci saaku indi stade xoolal ma am xar nga jàpp ko am kuy jàpp ci ñaari tànku ginnaaw yi di ko diri ci biir stade bi di toroxal mbindeefi yàlla yi ngir lan ngir affaire u bëre aaya alquran yi ñu di ko takk maanaam ñu di ko bind ci ay yére di ko sol aaya alquran yi moo tax barki démb ma gis benn ministre la xaw ma lu mu doon taxaw ca assemblée ba
di jàng idaa zulzilati di ko yàq di féttéerlu ci kanamu yàlla di tiitaru di yàq aaya yàlla yi ma dégg am ñoo xam ne dañuy commentaire may leen jarul commentaire ku mën a seetaan mbër yi ni ñuy def alxuraan ci làmb ji nga noppi ci bu am ministre yàqee alxuraan waroo wax mbër yi waxuma la yàq alxuraan mais ñoom dañuy toroxal alxuraan dañuy jël alxuraan di ci sotti am sobe subhanallah seetlu leen image yi am mbër ngay gis mu jël yére seen faaru mbaam yooyu bind ko ba mu fees suuratul fatiha fatiha joo xam ni duñ ko maas wala fatiha joo xam ni dañ koy tomb kase wala fatiha joo xam ni dañ koy bind maas ko ba pare di sotti am sobe am njabar ca kaw fatiha ja seetlu leen ko bu ngeen ko xoolee gis ko mbër moo xam ni day sol am yére ñu jël yére ba bind ca alif lam mim wala ñu bind ca suuratu yaasin wala ñu bind ca fa sa yakfikahumullah wala ñu bind ca wallahu yaasimuka min annaas wala ñu bind ca qul uhiya ilayya annahu stamaa mu jël mbum moomu sol ko di ca sotti am njabar seetlu leen ko mbër moo xam ne day jël am ngemb ñu bind ca alxuraan mu jël ngemb la ngemboo ko mbër moo xam ne mbum bam sol mooy seen faaru mbaam yooyu day jël mbum ba ñu bind ci alxuraan ba noppi mu summi ko daal di koy téeñoo wala mu summi ko teg ko ci cumbukaayam toog ci mbokk yi lii ci ak mbon lii ci ak mbon mbokk yi lii ci ak mbon laa wax xoolal ma mbëri démb yi ay perkaal yu weex tall la ñuy teg bind ci ay alxuraan jaxase kookum njabar di ci dox mbër mi dëkk jàmm gën démb def na loolu perkaal bu weex tall muy dox ci kaw perkaal bi nga xam ne mbum mim sol boo ko xoolee dañ koo jaxase lii ñu bind ci am njabar lii ñu bind ci alxuraan mbër mi dëkk mbër mi jógee xaw ma faas lañ koy xaw ma moom it noonu mbërum faas mi kiñ toj bopp bi moom it noonu la yëre yim sol am na ca aaya boo xam ne wallahu yaasimuka min annaas la nga xam ne deret ji dem na ba làq aaya bi mbokk yi mbon gii ñëpp di ko seetaan te mbër yi tey ñi nga xam ni ñooy sufiyanke yu mag ya kilifa diine ya xalifa général ya ñoo leen di ñaanal di leen tiitaroo di leen puukarewoo tey ñuy salfaañe aqi borom asamaan ak suuf waxi yàlla alquran nga xam ne melokaan la ci yàlla tey lambu ji saa yu tëggee da ngay gis ñu jël alquran di ko jaxase ci biir lambu ci di ko saboote di ci fo di jël alquran di ko bind ci seen yëre yi di ci sotti am sobe di ci sotti am jabar ku ko xool gis ko jigéen ña jaar fee caaxaankat ya jaar fële géwal ya tëggkat ya jaar fee kenn ku ne di tëgg di fowe diine yàlla ci ñu mën a boole tusbaar takkusaan timis gee kenn du ko julli mbër mi di julli promoteur bi di julli animateur yi duñ julli supporter yi duñ julli ñu duy ci stade bi lu mat 5000 personnes mën a sëgg ci lu bon faat ñeenti waxtu boole ceeg di sàcc alali jàmbur boole ceeg di jamante ay paaka boole ceeg di naan sàngara boole ceeg góor ñaak jigéen ña di raj-rajloo jigéen ña sol ay col yu bon génn mbokk yi société bu mel nii ndax dana avancé mbokk yi société bu mel nii seetlu leen bu baax société Sénégal bi xoolal ma mbon gi fi mu toll tey laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala musal ci ak réer mbokk yi képp ku ci am doom wallahi alazim dama rawale ji ko société bii képp ku ci am doom laa wax jur doom jëlal sa doom nga yóbbu ko ca daara ja làq ko fa ca internat ya mu jànge alxuraan mokkal ko xam diineem wallahi mooy sooyee société bi nii ma ko gisee nii képp kuy borom xel nag waxuma koo xam ne da ngay lekk rek di naan di tëdd mais borom xel yi laa wax ñi nga xam ne seeni conscience mi ngi dox ñi ngi xalaat xam dëggantaan lan mooy ab société di xalaat bu baax kuy xool société bii da nga xam ni société Sénégal bii wallahi ñu ngi ci lëndëm gu méttee métti mbokk yi xoolal li xew Tëngéej tey am nawetaan ñaari équipe yoo xam ne ñoo bokk benn gox bi ay mbokk ay doomi bàjjan ak doomi nijaay ay rakk ay mag ak rakk
ñoo mujj jaxasoo ngir am fo bay reyante ba juróomi nit faatu ci liñ wax di taal ab stade di xeex ak ay homme de tenue sànnante xeer jamante paaka dóorante jaasi mbokk yi ci société Sénégal bii nga xam ne ñi koy def ay xale lañ ay waay ngir yàlla borom kër yi yéen papa yeeg yaay yi rawale leen seeni doom société bi kilifa yi defaruñ ko moo xam ñi ne ci kilifa diine yi la moo xam ñi ne ci kilifa yi adduna yi la président bi ak ministre yeeg ñam ko àndal waaye xalifa général yeeg ñañ ko àndal seex yeeg borom xaftaan yu rëy yeeg ñoom ñëpp a yem njaboot gi lijjantiwul leen ngalawaay ku ci am doom jëlal sa doom nga dem jël say responsabilité nga jàngali sa doom diine rawaleel sa doom ci société bi dimbali sa doom nga rawale ko te bañ a bàyyeeg sa doom mbedd mii ma gis société Sénégal bii li fi ne nga ciy teg sa bët ci famille ci diggante lamb diggante soirée fanaan ci boîte yi naan sàngara njaalo tux sàcc agressé nekk ci nawetaan yi football nekk ci bëre bi di bëre ma ne lii xale yu baree ci la ñu perte seenub jeunesse ci la ñu màgg duñ xam dara ci seen diine ànd koog ay paa yoo xam ne ay nafiq yu bon lañ ne ci télévision yi ne ci stade yi ne ci plateau yi di jayaate mbokk yi seetlu leen màggeti paa yi nga xam ne dañoo fooye seen ndaw seetlu leen ci plateau yi ñoom ñooy jay mbër yi di jay footballeur yi di jay musicien yi kenn ku ne ñu lay jéem a takkal ay garaat di la wan ni yaa fi ne di lëndëmal société bi nit ñu bari sànkoo ci seeni loxo ñuy produire ak mbon waliyaasu billah mbokk yi ñi deetee ci stade bi tey lan la ñuy wax yàlla mbër mi ñu dóor am ndënd démb bopp bi yendoo nàcc mbër moomu ak li mu takkoon ci am njabar lépp lan la ko njabar ma di jariñ bañ ko dóoree ndënd ma su faatu woon foofa lan lay wax yàlla faatu ci ak kéefër faatu fekk yaa ngi takk am njabar faatu fekk yaa ngi ci yoonu mbon faatu fekk yaa ngi ci digg mbon ca digg ba laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la moo tax yéen ñiy dund alquran ak sunna ak fu ngeen mën a ne sant leen yàlla te mooy ci alquran ak sunna ba leen yàlla génnee ci tarixa yii ba leen yàlla génnee ci sufiyanke ba leen yàlla dimbalee ci société bu mel nii bëggloo leen alquran ak sunna yee ci seeni xol ak seeni xel ngeen teg seen tànk ca yoonu yonante ba sallallahu alayhi wa sallam yàlla na leen ci yàlla dëgëral ñu ci ñun ñi yàlla na yàlla gindi ñu gindi leen yàlla na nu yàlla dimbali rey ñu ci alquran ak sunna dekkal ñu ci képp ku tege ci alquran ak sunna yaa ngi am tawfiqu borom bi subhanahu wa taala doonte dëkk ba nga dëkk ñëpp la bañ yaa ngi ci jàmm mbokk yi seetlu leen làmb ji seetlu leen fubal bi seetlu leen soirée yi amul benn ahlu sunna boo cay gis doo dégg mukk lamb ji toj na ñu ni ab ahlu sunna ko toj nawetaan ya toj na ñu ni ab ahlu sunna ko toj soirée ba toj na ñu ni ab ahlu sunna ko toj doo ko dégg lamb ji sufiyanke yi rek koy feesal koo ci dékk micro mun la jërëjëfe seen diw football ba sufiyanke yi dong koy feesal soirée sufiyanke yi dong koy feesal kon sant leen yàlla yéen ñi ne ci alquran ak sunna waaye encore une fois fi may jeexale mooy képp ku am doom muy góor muy jigéen ak lu dëkk bi dëgër tàllalal yàlla say loxo wàkkiirlu ci moom jël sa doom jooju yóbbu ko ca daara ja rawale ko mu jàngi alquran jàngi diine xam diineem ngir mu mën a mucc ci société bii ma gis société Sénégal bii xale bu ci am juróomi at rek commencé ngaa yàqu xoolal démb mbër mi jóge woon jàmb gën di dem stade xale yi ko topp ci kaw tëli bi di jayi fukki at jëm kaw la fukki at xale yi 10 ans yi ñoo ko topp ay 12 ans ba 20 ans 22 ans ba 30 ans ay xale 10 ans nekk ci kaw tëli bi di jayi di saagay ndey di telli lu ne ñu dugg ci di kar oto yi di kar moto yi mbokk yi lii ñëpp di ci teg seen bët te nit ñaa ngi koy gis président baa ngi koy gis ministre yaa ngi koy gis xalifa général yaa ngi koy gis ñëpp a ngi koy gis
ndax ci internet bi lañ koy lancé ñëpp koy seetaan waaye société bi moo leen yitteelul jeunesse bi moo leen yitteelul kon kenn ku ne fexe la jël say responsabilité rawali sa njaboot ku ci sàggane sa njaboot wallahi da nga dekki ëllëg doo sol tubay doo sol yëre ci kanamu yàlla bis bu la yàllay laaj kenn du la tontul du sa sëriñ du sa président sa digganteeg sa njaboot yaa koy régleel sa bopp yaag yàlla kase te billahi képp ku fi dof-doflu ba sa njaboot sànku bu ëllëgee da nga matt sa ñaari baaraam wiccax ko te doo gis ku la mën a dimbali allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasanatan wa qina adhaba an-nar nas'alu allaha tabaraka wa ta'ala al-hidayata wal maghfira bi rahmatika ya arhamar rahimin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh